ba xeex bi jollee góor yi dee jigéen yu bëri tasaaroo. wax na ni kenn si kuuram ku ñuy wax Mbarka moo ko approché ne ko linguère yi les linguères on les capture pas. parce que effectivement les linguères kenn leen jàpp. noblesse boobu effectivement waaw dañ ko amoon. elle avait assumé ne moom kon pare na pour rey boppam pour bañ a livrer boppam. mais pas que toutes les femmes de Nder la ñu boole lakk leen loolu amul. donc ça court à elle. des personnes proches dañoo matuñu 5 personnes wax dëgg yàlla. ñii ñoo décidé ni duñu livré wu dañuy suivre les femmes du Kayor ndax ñooñ duñ leen gën a gore duñ leen gën a nekk ay noble loolu kese laa wax par rapport ak bésu Nder boobu nga xam ne bés la bi nga xam ne jàpp naa ni histoire daf ko tudd. mais doon talaata dimanche la woon. talaata yi Nder dëgg bu gaa yi bëgg fàtte mooy xeex boobu amoon. rayante boobu amoon dans la cour royale. mais le fait que ñu dajaloo ci néeg bi taal. loolu am na mais c'est pas tout le village ñoo àndandoo. jigéen yëpp lakk seen bopp loolu amul. c'est pas vrai tamit que góor yi benn góor nekk foon góor yi loolu tam amul. góor yi ils sont battus. c'est une grande armée une coalition bu ngand moo dugg dans Nder. ba mu fa duggee dañoo xeex jusqu'au bout. et situation Nder boobu. man jàpp naa ni mooy première victoire bu le Sénégal précolonial am sur la France. mooy première victoire bi nga xam ne ci loolu la France dellu ginnaaw ci projet de culture yi mu amoon dans le Fouta. dama ko di narul mën a nooyi ndax gars yi d'accord ñu. la France avait un projet de coton. d'arachide musu ko def Fouta. la France ba mujj sax ne man foog ma daw génn dem au centre ndax foofu ma nar a gën a nooy ci man. que ma toog fii au nord dans le Fouta. donc kon. histoire bi je ne conteste pas l'histoire. en tant que un fait bi xam ne am na. mais ñaata nit dafa taal seen bopp. matuñu ay 5 personnes war a nekk. parce que am na Fatim Borso Awa Fall Fatim Yamakour Yaay. am na ñu jàpp ni 10 lañu. Fara Ndiaye Aïcha Diaw. man loolu ñëpp seen i sët ñi ngi selon li ñu wax seen i sët bu même bu ñu leen di tàggee sax. si ñi ngi biir waalo. xam nga ñooñu bu ñu déggee Cheikh Oumar Diagne ne talaata Nder amul. déet da leen di jaaxal ñoom. moo tax ma ne waxuma amul. oui. dama ne. non ci loolu lañ doon entendement bi laay wax. werante bi am. mooy niñ ko am na ñu jàpp ne nettalee fukki nit a taal seen bopp. am na ñu jàpp ne 3 personnes ñoo taal seen bopp. am na ñu jàpp ne 6-7 personnes ñoo taal seen bopp. loolu travail bi xam ne bàyyi naa ko historien yi ñu leeral Sénégalais yi. ce que je conteste dama ne tout un village jigéen yëpp taal seen bopp loolu amul. loolu laa contesté. contesté naa tamit ni mardi la woon loolu c'était pas un mardi. c'était un dimanche. contesté naa tamit ne. ay naar ñoo ñëwoon pour jàpp ay jigéen dafa ne esclave doon question de naar suñu coalition nationale bi nga xam ne des patriotes yoo xam ne d'accord yu ñëwoon ci présidence française ñoo porté woon combat boobu man ñett yi laa contesté par rapport à cet événement là. maanaam histoire bi am na mais niñ ko nettalee moom la contesté. voilà léegi nag contestation boobu nag. dama ne. gis naa si bindu ñu bëree bëri. tudd naa léegi ku mel ni Amadou Wade. sur les chroniques du Waalo tudd naa notice sur le Waalo. bu capitaine Azan. tudd naa Clédor du baron Roger. tudd naa thèse Boubacar Bari. c'est que y a beaucoup de tudd naa Yoro Boli. man contesté naa déguisement bi que jigéen ñi ñoo xeex ak gars yi dóor leen après gars yi daw après xam ne jigéen leen ñëwaat man li ma si contesté c'est des faits yoo xam ne c'est écrit et c'est mais professeur dignité de la femme ci li ni mel. waaw les femmes ont toujours été dignes dans ce pays là. xam maa leen nettali léegi ne la. les femmes de Joal dans le Ngenaar. ont fait face à l'armée de Kuli Tengala. jusqu'à la mort. man dañoo xeex jusqu'à la mort. man ki xeex jàmbaar la. ki xeex jàmbaar la. à Bongoé maanaam là-bas dans le Cayor. avec la capture de l'Allemagne Abdoul. dans le Cayor. jigéen yooyu jël décision dañuy taal seen bopp bii c'est combien d'années c'est 23 ans avant Nder. maanaam 1797. mais ñii ay jàmbaar lañu. yemul si ñoom li ma woowee ni kon le fait ay jigéen taal seen bopp sa ay noble lañu fait bi c'était pas inédit. tàmmoon na am Sénégal xamoon nañ ko. dama bëgg wax ne lu gars yi jël Nder mel ni musul am Sénégal. dama bëgg a wane ne loolu c'est un fait bi xam ne qui était commun. les femmes de famille royale dans beaucoup de structures dañoo gëmoon ni dee on nous tue mais on ne déshonore pas. dee mooy nga loolu ñu dund nga di jàpp leen toroxal donc ce qui s'est passé kon à Nder c'est un fait bi xam ne am na. des femmes ont préféré dañuy immolé wu mais kenn duñu jàpp. et c'était la Linguère ak des éléments de sa cour. bi nga xam ne entre historiens yi jubboo ñu si ñaata lañu. mais que tout le village ñoo ànd jigéen yëpp loolu amul. léegi beneen bi Gorée parce que li ñu doon dégg mooy Gorée maison des esclaves. ñun sax dañ fay dem des fois di ko xool ak yooyu noonu boo demee sa yaram day daw parce que ni ngay gisee foofu noonu lëndëmaay bi des fois ak yooyu noonu nga ne ñu Saint-Louis sax moo ëppale loolu aussi nga muy ndiwaale beneen polémique.
waaw man su ma naree dugg nag léegi su ma naree boole Ndeer ak Gorée. day rëy du ma ko attan. waaw léegi tey damay yem ci Ndeer. non attends. su ma ñëwaatee ñoo ci Gorée. am na solo parce que xam nga lu tax xam nga ba nga koy wax da nga ko cof nii rek. en passant mais aujourd'hui da nga ko leeral. donc li la Issa di wax aussi boo ko leeralaatee on passe. non su ma ko leeralaatee. non xam nga sama doomu nijaay yi. dañoo am envie di wax dañoo am envie di xulóog. da nga amul bàjjen ci réew. amu fi bàjjen su ma waxee lépp gars yi dañuy. mais nag professeur leer rek parce que li occasion la pour xam nga l'histoire de Gorée. dafa am sax ay bind yu bëri fi am. fi may tàmbalee mooy ñu nangu ne Gorée te ma loolu laa wax dama ko wax en passant ne Gorée turam sax du woon Gorée maanaam lébu yu fi nekkoon wala fii ñu ko tuddee woon béer. béer mooy turam. béer garab. les portugais. waaw dafa am garabu garabu béer moo tax ma laaj ko ndax béer moo ko tuddee les portugais ñoo fa jiitu en tant que grand navigateur bañ fa ñëwee tuddee ko île Palma ñii dem ba jamono hollandais yi ñëw nangu ko ci portugais yi ñoom ñoo ko tuddee Gorée bi ñuy wax nii parce que sa sœur maanaam beneen île bu tudd Gorée mu ngi fële ci Pays-Bas. Gorée Overflaken donc Gorée baat bi sax kon du wolof baat bi hollandais la. anglais yi après ñëw téye ko après français yi téye ko léegi man li ma bëgg wax foofu mooy Gorée réellement du woon centre d'esclavage comme ni ko gars yi waxee dans la construction du patrimoine de Gorée construction la bi nga xam ne nag ça obéit à des ambitions politiques ndax avec le FESMAN sax festival des arts nègres yoon organisé en 1966 il y a une construction bi nga xam ne de Gorée en tant que capitale de la traite négrière su ma la nee traite négrière bi sur le continent africain dañoo jàpp la traite transatlantique mooy traite bi nga xam ne moo jógee Afrique di dem fële ci Amérique pour wàllu liggéey ci wàllu mbay gi canne sucrier et cetera traite boobu dañoo gëm ni à peu près c'est 12 millions de personnes ñoo jógee ci Afrique dem dans l'entendement collectif des gens dañoo gëm ni fu mel ne Gorée moo nekkoon le centre de gravité bi nga xam ne ñëpp ñu doon jël dans les territoires africains on les acheminait vers Gorée pour ñu àndandoo yóbbu leen Amérique loolu laa njëkk wax ne loolu peut-être loolu mooy première erreur loolu amul le centre réel le centre de la traite même occidentale au Sénégal fii en réalité Saint-Louis loolu Saint-Louis était la capitale maanaam les commerces Mourel ak Prom ak tous les commerces yoo xam ne ñoo doon liggéey ci wàllu esclavage traite de gomme bi maanaam gomme or bi coton lépp lu ñu doon soxla woon Saint-Louis moo nekkoon réellement la capitale ak surtout Gambie lu ñuy wax Bathurst ndax anglais fa nekkoon y avait des Fort James bu doon foofu donc je voulais juste dire que sur tout le long de la côte africaine il y a eu des comptoirs commerciaux il y a eu des centres yoo xam ne d'acheminement yoo xam ne mais on dañ doon jël foofu bateau doon ñëw foofu di jël di yóbbu Amérique sans passer par Gorée administrativement nag on avait polarisé les zones yoo xam ne ñu mel ni Joal yu mel ni Rufisque yëpp nga xam ne dañ fa doon jóge di dem dañoo waxoon ni ñoom ils dépendent de Gorée waaye lii di amoon ci esclave di dem jóge Gorée mais Gorée 500 000 personnes sax jógewuñu fa maanaam 500 000 personnes 500 000 personnes c'est très très généreux jógewul Gorée pour dem Amérique dafa am benn écrivain bu mag bi nga xam ne dafa dem liggéey sur les archives parce que les ports de négrier Europe xamoon nañu leen en Amérique en Angleterre c'était Bristol c'était Liverpool ñoo nekkoon vraiment des ports yoo xam ne c'est des ports négriers en France c'était juste Nantes d'abord Le Havre su may xool archive Nantes que c'est pour joxe benn échantillon bu ndaw entre 1707 et 1794 nga xam ne moo tombé après la révolution française bi nga xam ne on avait aboli l'esclavage li jóge ci ay bateaux sur ce territoire-là pour dem en France nee na y avait 877 cargaisons 249 000 et quelques 294 000 à peu près 294 500 esclaves si 294 500 esclaves yooyu nga xam ne presque en 100 ans ñoo fi jógee pour dem lu mel ni port de Nantes nga xam ne benn si port yi kese la li fa jógee Gorée matul 3000 personnes sur 294 000 la personne. matul 3000 personnes. donc Saint-Louis Guinée Ghana maanaam port yi dafa bëriwul sur le continent africain su ñu ñëwee l'Afrique de l'Ouest Sénégal kese du woon demukaay bi c'est loolu moo nekkoon un peu et loolu
y a des études yu bëri yoo xam ne vraiment dinaa si ñëw parce que lii may wax nii yëpp lii livre laa si waajal pour mën a questionner waat des éléments historiques de notre pays livre boobu c'est des études yi nga xam ne d'historiens d'anthropologues de géographes de marins yi nga xam ne que j'ai recoupé pour mën ko présenter il n'est pas dit que loolu kese mooy dëgg mais dama ne lenn ci dëgg la maison des esclaves comme li ñuy gis Gorée nga xam ne même ñun Gorée soo visité di nga xalaat ne du maison esclave c'est une réalité non du maison esclave dañu ko tabax rek kër googu benn signal ko moom elle s'appelait Anne Colas Pépin mooy Gorée kër mooy fi ñu wooyee maison esclave fi ñuy dem ñun di fay ak yooyu du woon maison esclave du woon vraiment benn signal ko moom man dama jàpp ne sax esclaverie bu gënoon a am solo mooy bu nekk Ndar bi nga xam ne Morel et Prom boobu kay boo fa duggee sax ba visiter ko da ngay xam ne fii moom tappale kese la mais est-ce que fii nekkuloon escale non bu Ndar bi laa wax bu Ndar bi laa bu Gorée moom tappale kese la ki ko moom sax déjà signaar la kenn ci ay petit-fils am Luc Engrand bind na livre sax sur la réalité de Gorée di mettit lu di casse parce que moom nee na maamam du woon négrière livre bi livre c'est disponible hein donc sëtam la direct bi nga xam ne maamam moom foofu moom tamit moom il est descendant de Signaar les Signaar n'étaient pas très très chauds ci esclavage di jaay ay noirs parce que ñoom ay métis noirs lañu woon les Signaar avaient beaucoup plus des esclaves de case yu wax esclaves de case mooy ñi nga xam ne sa biir kër dafay nekk ay jaam yoo xam ne yaa moom ñu lay dimbali ci sa ay liggéey domestique sa ay yonent loolu moo amoon Ndar kër yëpp amoon ay esclaves yu mel noonu ñu wax des esclaves de case ak à Gorée donc Gorée réellement dame boobu sax déjà Anne Colas Pépin elle était vraiment investie dans la culture d'arachide même à Rufisque à partir de 1841 elle a été une très grande cultivatrice donc moom ñi mu yoroon chez esclaves loolu doon doyee donc je dis que à Gorée li ñuy wax noonu ay portes de sans retour c'est quelque chose de construit dañu ko tabax rek te pourtant buntu boobu jooyloo nañu bëree bëri dinañ ko waxee rek da ngay dem ba faw boo fa taxawee sa yaram daw buntu boobu man xale damay nekk xale laa damay jëkk dem foofu laa xool affaire bi ne man affaire bi lii noonu li man gëwuma ko gëwuma ni fii gars yi doon tëb fii nii ay requin nekk fii leen mat leen lekk dama ne lii c'est pas man boobu xale laa wax dama xale la mu ma convaincre en ce moment mag mu dem xool yi bindkat yi la ñuy wax ci kër googu donc kër gi 12 millions de personnes xaju sax mënuñu fa jaar dañoo xam dëgg non mënuñu faa nekkandoo non pas nekkandoo surtout sur une longue période France moo si mujj suñu nee laa sur une longue période d'accord naa ak yow ba biñ koy abolir Abraham Lincoln d'accord naa ak yow yooyu yëpp da ngay xalaat ne mën sur na nekk la traite s'est déroulée oui à peu près suñ koy xool ci année de 1619 oui à 1848 disons 1848 mooy de 2 l'abolition siècles donc plus de 2 siècles plus de 2 siècles oui durant 2 siècles Gorée n'était pas une possession française déjà il faut ñu fàttali loolu la France a perdu Gorée à 2 reprises presque à 3 reprises yoo xam ne Angleterre nangu na ko ci moom après les guerres napoléoniennes la Angleterre soog a delloowaat Gorée à la France donc am na temps bu ngand bi nga xam ne France moomul woon Gorée Angleterre moom moo jiitu France ci commerce d'esclaves yi ndax la société royale la compagnie royale africaine Angleterre moo ko jëkk a créé ci moom la France xoolee ne man tam war naa créer la compagnie du Sénégal compagnie bi nga xam ne mission esclavage la ko joxoon jënd ay esclaves Abdoulaye Bathily dans sa thèse moom bi xam ne mu ngi def thèse am sur le galam ak l'or du galam mu ngi wax ne déjà li ëpp ci esclaves yi doon jël ji dans le royaume du galam lépp 25% yi daawul ñëw sax Saint-Louis mu ngi doon dem Gambie pour ñu acheminer ko maanaam l'acheminement c'est gars yi dañoo xamul peut-être kon maanaam esclaves yi doon ñëw ci biir région yëpp naka la demee ak fa lañ doon dem ba gars yi jàpp ni lépp day ñëw Gorée jugee Gorée dem Amérique mais am na yu doon ñëw Gorée oui Gorée daan na am esclave comme Dakar amoon na esclave Saint-Louis amoon na esclave moom partout y avait des esclaves mais les sites dafa bëri woon donc fii ba la Côte de l'Or fii nga xam ne actuel Ghana côté bëri à passant par Ouida nga xam ne au Bénin du fa dem ci esclave kenn xamul lu toll donc Bénin la traite dafa doon dox Gambie bii Bathurst lu mu yóbbu ci esclave kenn xamul mu toll léegi fan moo ëppalee ci Afrique ay esclaves parce que nombre yi chiffres yi jàng nañ ko fan moo ci ëppalee ay esclaves yoo xam ne fa la jógee comme histoire boobu fi mu nekk nii dañ ko battre en brèche li ëpp si historiens yi xam ne crédible ko ñoo gëm ne li déparé Saint-Louis en tout cas dans le pays bi wax Sénégal li déparé Saint-Louis déparé lu feneen ci biir Sénégal Joal dafa doon dem Gorée dañ doon dem Rufisque dañ doon dem y a tamit d'autres points yu ndaw yi nga xam ne parce que moo nekkoon les anciens comptoirs yi yu tubaab bi doon utiliser pour mën a def ay échanges ak seen pacotille yeeg et cetera yooyu après la gars yi utiliser pour mën a def ay esclaverie ndax le commerce esclave était très intéressant donc man Gorée je ne conteste pas le symbole c'est un élément symbolique mais historiquement ñoom Ibrahima Thioub historien ak Amady Bokoum en 1997 ils ont fait un colloque sur ça di wax ni histoire maanaam l'histoire de l'île de Gorée maanaam du ay technique
universitaire la ko gars yi déterminé moo tax kon du ay technique de production de savoir universitaire la ko gars yi war a analyser. donc ñoom loolu ñoom vraiment il le range dans le symbolique mais fa la yem. Joseph Kizerbo bind na ci livre sur l'histoire de l'Afrique noire dafa ñëw sax ne moom dafa contester les faux récits yi nga xam ne moo nekk ci sur l'affaire de Gorée. c'est pas le seul donc à l'IFAN les gens ont contesté le père Joseph contesté na article mu gis benn tubaab njëkk ko bind pour lancer le débat sur la réalité de Gorée il s'appelle Emmanuel Roux mu njëkk def article Le Monde interpellé africain ne Gorée bi ngeen di wax bëgg ñu gëmloo ni esclave fi mu doon jógee loolu amul mu andi ay raisons yu bëree bëri yoo xam ne raisons yu am solo yoo xam ne du jar a bàyyi xel la des gens l'ont répondu fii par exemple ñoom Bernard Toulier ak Amady Bokoum de l'IFAN avait fait sax in situ article mu ngi si biir ça a été publié article scientifique la mais les gens ont revu la question ne effectivement amuñu élément historique bu wér buy wane ne Gorée bi moo nekkoon la capitale de l'esclavage waaye nag comme on a construit un mythe et histoire bu nekk dafa am objectif muy am objectif itam des fois il est politique ils ont vu depuis le docteur Kariou comment on a construit Gorée comme centre de l'esclavage à travers le temps bon lii ay débat la man am na ces articles yu bëri yoo xam ne gis naa ko am na ces articles yu ma jot yoo xam ne d'anthropologue et d'historien yoo xam ne maa ngi ko recoupé dans le livre incha allah naa ko présenté mais jàpp naa ni élément la yi nga xam ne pour man c'est juste un débat bi nga xam ne un débat de fond lu tax ma gëm ni débat de fond dafa am solo dama gëm ni un peuple une nation daa war a ñeme histoire am d'accord dañoo war a mën a waxtaan suñu histoire sur même les contradictions que nous avons dañu ci war a mën a waxtaan de manière dépassionnée d'accord kenn ku nekk andi li mu jàpp ni gëstoom may na ko ñu confronter ko et de ces confrontations là jaillira la vérité lii kese mooy dëgg